opinion publique bi nga xamantene mo ngi fi di ziaré mécanicien yi nga xamantene itam wo nañ leen ci naaj bu tang bi ñu fekk ci ñu ñogi sante khalif généraux yi nga xamantene ñu ngi fi ci biir dekk bi muy chrétien musulman ñep ñong di ci ñong leen di nuy di leen sante ci combat bi nga xamantene dañ ko engagé ñu ci jappelé gudeek beccëk di sante kilifa ada yi di sante administration sénégal aussi di révoquer len lo xamantene mo ñu fi indi ñuy dalal xelu mécanicien yi nek ci ancien piste bi ñu dalal sen xel xamné képp ko xamantene yaangi fi ni di liggéey dalal sa xel to xamné kenn dula fi jëlé ndax ñun li ñuy xex du pour ñun ñepp la ki nga xamantene nak dafa nek un veuillu un agresseur bo xamantene toroxal ay doom adama rek tax mu jog suñu borom mu ngi fi diñu sétante duñu dinañu atti ak mom kon lool nañ ko gëm mu nek objectif bo xamantene goné bo neké ndaw nek ci dëkk di participer ci développement dëkk bi da ngay gëm sa bop te lepp lo xamantene doom adama amna ko ci aduna de ko xéxal bopam kon goné yi ku ci ne ci ñun na joxé dolem ak katanam ak xélam ak xalaatam ci combat bi nga xamantene dañ ko porté lool lañuy wo ñepp autorité yi tam waru ñoo nek ay arbitraire digante ñun ak le proposeur là ndax ñu ngi alerter le président de la république il y a des milliers de jeunes de la république ñun engagé wuñu geej engagé wuñu satiefu jambour engagé wuñu yak engagé wuñu dara nous sommes des ingénieurs yo xamantene ñi même ñom ñañuy former ci école ba ñun ñoo leen gëna nek ay ingénieurs di liggéey di former ba paré di yaraté école bi nga xamantene c'est l'université du Sénégal on l'a saccagé tal ko tal sunu archive yep to ay ñi nga xamantene ñom lañ yaakar ne ñoo wara yor rewmi suba ñom ñoo tal université devant toute la population sénégalaise et devant la nation kon lolu bu ko état gisé ba paré xélé yoyu yaak nek yaakaru sénégal tal université sénégal état yaqul université bobu jëlat xaliss di débarat université bi kon waxatuma la ñoo xamantene dañoo am liggéey ba paré di wutal say ndaw rew liggéey di leen jox liggéey kon état warta xol lolu ben promoteur bo xamantene ñu ngi koy wax Onira Group nga xamne kenn xamut fan la newon dem na immigré ji Allemagne la newon dem na fa retraité na ku am baaxul mu ñew Sénégal pour toroxal ay ndawam kon ñun ñongi wo le premier ministre Amadou Ba ñu ngi koy alerter itam comme mom moy le premier ministre di alerter le président de la République di alerter le ministre de l'Intérieur Antoine Diom il a fait des defon na fi ay vidéo ne xalé yi nek ci ancien piste ay xalé yu am jom lañ yu nango liggéey yu bëgg seeni réew kon lool dañuy bëgg ci période bi lañ bëgg mu gën ko assumer ndax fi ñu nek ni ñom fañu ne dañ ñu fay yobbu dama bëgg préfet ci bopam mu ñew ci ancien piste bi xol ñan lañ jox papier yi nit ñi dañoo dem jëli ay nit ci alba amna ño xamantene ay pharmacien lañ jox lañ leen ci terrain yi ñuy wax en volé amna ci ño xamantene seeni doom lañ jëli to limay wax ni c'est à vérifier nañ ñëw ba ci piste bi ñu xol ñan lañ fi jox ay papier on n'a pas donné les papiers aux mécaniciens joxuñ ko mécanicien ay jaay kat lañ wut ci mbedd mi ak ño xamantene liggéey ñu dara neewuñu fi ñu dem dajalé ay papier jox leen ko pour dem au niveau de descos pour mëna wax né am nañ mbolo bo xamantene mécanicien yi nangu nañ mais ñun demuñu suñu dernier objectif moy demuñu fi ñu nek ñoko mom état moñu fu tek to état moñu fi jëlé du ben salopard bo xamantene yaay joggé feulé pour jëlé ñu fi état moñu fi tek to moñu fi jëlé légui ñongi appel toute la jeunesse bi nga xamantene mu ngi bitim rew ak sénégal fep fo xamantene ubré yaangi fa muy inapass ak toutes les organes yo xamantene mécanique lañuy def ñong leen di wo ci combat noble bi nga xamantene c'est un combat noble lepp luñ mësa xex sénégal xex pis bi moko gëna nak noblesse lepp luñ bi mësa xex xex pis bi ba mu mécanicien yi tok bi mo gëna nek xexul noble kon nak gaay buñu yafous toutes les plans lo xamantene nañ ko def dans la discipline et dans la sérénité ndax li ñuy laaj ñoko mom ñun yaquñu taluñu defuñu dara waye état buñu poussé ci dara na ñew wax ak ñun jox ñu li nga xamantene ñoko mom on va créer une cité de l'automobile comme niko aduna bi yépp amé ñu mën ko def une perle ici dans la bédène bo fekk quoi jogé ci Sénégal mëna jëw fi ñu défaral la sa auto ci anam yi ko bëgg man may tudd Arona Sen je suis le porte-parole des 3 AP fi ci ancien piste bi waaw li ñuy waron wax yépp danaka résumé nañ ko ndax dañu am
ay rendez-vous yo xamantene dañ ko wara dajé ak autorité yi ndax ñun depuis bali jogé bo dégg dañu jaay bis bi suñu liggéey ak suñu lepp liggéeyatu ñu xeyatu ñu lu dejj fi gaay ñom dong moy suñu idée té ci loolu lañuy dox da ngeen jël ay avocat ngir top affaire bi wala on a fait tout on a pris des avocats on a pris tout personnage yo xamantene ñu ngi Sénégal di xéer bien ñi di xéeral Sénégal amul kenn ko xapendene yaangi fi ci Sénégal to interpro jël nañ ay avocat jël nañ lepp waye ñun li ñuy xéer duñ ko wax ci ay journal duñ ko wax ci mbett li ñuy xéer ñun ñoko xam ñong koy xéer yeen li ñu bëgg moy yeen ngeen ñuy diviser des informations claires et nettes di citer aussi lié bi nga xamantene ngeen bayyi aussi di naan mécanicien yi ma ngi koy wax la Sen TV revue de presse bi mu def tay revue de presse bi nañ ko régler ñun amuñu revue de presse bi ñu def tay ñun kenn joxuñu ay garage kenn tabaxanuñu ay garage dañ koy dénoncer kenn joxuñu ay garage la ñeñ ay garage ci mu tobi kenn joxuñu ay garage revue de presse lañ ko def waaw kenn joxuñu ay garage garage ñuy wax de la Zampa ñun yobuñ ñi ci Zampa ci ben lag ñan ñu yobu lool dañ koy dénoncer ndax dañ ko déggu ci revue de presse waaw enquête morale ci may dajé nak moy nañu ñew débal ñu enquête morale bo xamantene soxla mu ñëndé joxuñ ñu ay atelier yu baax waaw fofu lañu tejje gaay déglu len déglu len dafa am luma bëgg wax gis nga li ma wax ni gis nga pour être un grand homme il faut être un sage gis nga la TFM bim ko defé l'autre jour fi la ko wax TFM da ko jël directement dem yobbu ko ci télé pour être un vrai journaliste dina waro yow da ngay assumer sa responsabilité waro tek sa micro ndax li ñuy wax waxalu ko suñu bop do nit mën taté ñu koy wax li ñuy déglu day ay citoyen lañ am droit ci réew waaw légui dañuy alerté ñepp ci na demal ci sa garage nga kon sa liggéey to xamné ñun joggé wuñu fi tay joggé wuñu fi suba journaliste bo xamantene jël nañ ñay tam dañuy waxal lo xamantene du dëgg buñ jëlé micro dinañ ko dénoncer kèn joxuñu ay atelier